bi ak satisfaction nit ki du benn. am nit koo xamante ni moom bu ñu réglé woon problème population bi yëpp. waaw te moom gisul boppam dana état bi defuñ dara. lu leer am na ci. waaw 90% ci ñuy wax maanaam bu état bi réglé woon problème population bi yëpp. Touba sax ku nekk Touba ñun la boo joxee juróomi téeméer sa kër dina añ dina reer day ndékki. te yow moom sa problème bopp réglé wul. da nga naan nit ñi kontaan dara dugg ci. waaw da nga naan nit ñi kontaan nit ñi dañ leen bàyyi. mais ñun ñi jaxasoo nit ñi dem ci nit ñi. billaahi la si laa ilaaha illa li ñuy wax mooy kontaan nañ ci Bassirou Diomaye Faye. kontaan nañ ci premier ministre Ousmane Sonko. li ngeen diggoon askan wi yéen a ngi ci. waaw. li ngeen diggoon askan wi yéen a ngi fi. ku ci nekk xam ne autoroute de l'eau procédure la. waaw mais premier ministre Ousmane Sonko. projet bi nga xamante ni seq nañ ko partenariat chinois yi nga xam ne dañ moom la ñu teg fële ci Fass Touré. projet boobu noonu yàggul dara yaakaar naa 12 mois la war a diire xuma 14 mois. dina régler problème mu ndoxu Touba ci lu bëree bëri autoroute de l'eau bay ñëw. macha allah ndax bëri na ay forage yoo xam ne panne nañ ko dañ ko dépanne. dinañ bënnaat yeneen forage yu bees ba ci Tawfekh gi ci la bokk ak Ndindi ak feneen ak feneen. kon projet yooyu am na. beneen bi it mooy ku ci wax Touba di wax emploi des jeunes. waaw te loolu état mën na ko saafara. mais bëri na ay bonne volonté yoo xam am nañ yéene tijji ay usines yoo xamante ni ndaw ñi dañuy liggéey fii ci Touba. barki démb rek recevoir naa sëñ Xaadim Kebe. moom lekk fi bi. waaw di entrepreneur bu mag di doom ci foo Njóo Kebe. waaw mu am projet bu mag a mag pour Touba. projet boo xamante ni waxtaan nañ ci président de la République waxtaan nañ ci premier ministre. li mu wax projet bi bu sottee li mën a jël ci emploi gën gaa gàtt dina romb 10 000 emplois. macha allah. loolu ay jéegalu yoo xamante ni tout le temps ñun ñu ngi ci di rencontrer ay bailleurs ñoo xam ne pare nañ pour investir Touba. ndax gëm naa ne port Dakar ba la fay wàcc ci ay conteneur boo génnee li fiy jëm si Touba bëri na trop kon Touba mérite woon ab port cag boo xamante ni moo fi nekk. au lieu que ngay dem fële di jëlee ay bagages yi di ñëw fii directement Touba. te yëpp ay projets la yoo xamante état bi am na ko fi. te jàpp naa dina sotti. ndax ku réglé Touba problème emploi des jeunes. réglé ko problème assainissement réglé ko problème ndox mu nit ñi naan. réglé nga li ëpp ci problème mu jafe-jafe Touba yi. surtout nag jamonoy màggal gi nga xam ne tëli yu ci bëree commencé naa yàqu. ba ci CRD bi mujjee def ci commune bi. souligné waale nañ ko directeur Assourou bi jël na en compte loolu. tëli yu bëri gëm naa ne balaa màggal gi dinañ ko defaraat. waaw loolu daal laa jàpp ne état bi ñu ciy góorgóorlu. daaw question sama dernière question daaw wax naa ko léegi amal nga ay assistance yoo xam ne assisté nga ko sinistre yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci jafe-jafe yi loolu nag mën naa ko tuddee accompagner gouvernement bi ren yan préparatif ci la Pastef Touba nekk ngir accompagner gouvernement bi. loolu moom yaakaar naa ku gis fan yi di ci nuyuwaale Mansour Faye ak ñi mu ko àndal ñëpp nga xam ne ñoom laa dénk liggéey bi. gis nga quartier yi ci Touba yëpp fi inondation gën a ñu ngi fay dem di fa monter ay comité ay commission mobile. waaw ndax daaw nawet dañoo bett. ni ko Cheikh Tidiane Dièye di waxoon booy def kaañu du seen nawet mais ren moom jël nañ ay mesures yoo xamante ni jàpp naa ne yàlla dinañ suturaal. ndax déjà tàmbal nañ ko. gis nga Mansour quartier yi ci Touba fi mu ci demagul bëriwul ànd ak équipe am di monter ay commission di leen leeral nan la ñu war a taxawee bu inondation bi ñëwee. te loolu duñ ci yem. ndax ñi dinañ ci ànd ak ONAS. waaw ànd ci ak ministre bi yor wàllu inondation muy Cheikh Tidiane Dièye. ndax dafa am ñetti pouvoir yu fi nekk ndax tey ñëpp a bëgg état bi réussir. mais waa Pastef ñoo gën a bëgg état bi réussir. te am na bukki yu sàngoo dara boy yu ne ci dëkk bi ñoo xamante ni bu ñu sañoon ñu esek ci dëkk bi. ñooñu nag autorités yi nga xamante ni ñoom lañ dénk ay responsabilité war nañ koo xam ba bu ñu ñëw ci dëkk bi. ñu collaborer ñi nga xamante ni ñoo leen gën a yéene ndam ci dëkk bi. ñun li man personnellement li may gis Pastef di ko assister gouvernement bi. yeneen régime yi fi daan jaar seen militant daaw ñu taxawee. te du suñu warteef xam nga man. waaw doon na yomb ci man. ma nekk député. tëju sama kër gi bu peleñeer amee. ma dem assemblée nationale sol sama garamb bu rëy. taxaw ci hémicycle ba sóob. waaw toogaat sama kër. amu obligation ci lii may def. déedéet amu ci obligation. ndax wax nga ko léegi man kenn jox ma bit. waaw président de la république joxuma dërëm premier ministre joxuma dërëm. benn ministre bu ma mos a jox benn dërëm ne ma séddale ko amul. waaw kon lépp lu ñuy def ñun ci suñu moyen bopp lañ koy def. ak nit ñoo xamante ni pare nañ pour jàppale ñu. ñu di leen jàppale ci dëkk bi. loolu lañ koy defee. encore une fois képp ku teg Cheikh Thioro bët ba jàpp ne président de la république dafa yor lu mu koy jox wala yaa ngi nax sa bopp. kon obligation bi ñu am rek ñun. ak fierté bi ñuy gën a am. mooy ñun ñi ngi taxaw doomu Touba. ndax même buñ bàyyee politique ci loolu la ñuy nekk. waaw ñun avant ñu dugg ci politique dañu nekkoon ci association yi Touba yi. waaw ne ci nawetaan yi ne ci yeneen ak yeneen yàgg taxaw ci wetu askan wi. loolu politique dañu cee fekk. même buñ bàyyee politique dañu ciy continuer. te ni ma ko waxee man ñooruma yàlla ne ci politique. comme ni ci sama yenn grand yi ne woon ne ma politique bàyyi leen. mais man bala ma politique bàyyi dama bàyyi politique.
macha mais ndaw bu mooy bàyyi nag ma marqué sama empreinte. ñoo xam ne bi ma fiy nekk. nangami ndaw Touba am nañ liggéey grâce à Cheikh Thioro. waaw dëkk sangam ak sangam am nañ ndox te Cheikh Thioro tax ñu am ko. dëkk sangam ak sangam am nañ centre de santé Cheikh Thioro tax ñu am ko. loolu way woowu laa gën a bëgg. am solo. ndax képp kuy politique. bis bi ñuy denc i bëgg yi. war ngaa roy war nga ne bis bu mel nii bëgg naa même su ma génnee àdduna am denc bu mel nii. keroog ñaata nit a ñëw ci denc ma ne man su ma amee soxna i bëggee tax ma am soxna. ñaata nit a ñëw ne say su ma ngéntee sama taaw i bëggee tax ma ngént. mais am politique boo xamante ni yow sa doom sa rak sa nangam. kenn ñeneen ñi seen yoon newu ci. yàlla nañu ci yàlla musul. waaw man dama bëgg su ma demee ba bàyyi politique wala su ma demee ba génn àdduna wax dina am. buñ may denc nit ñi taxaw ma am seere yu mel noonu. waaw moo tax man ne politique am naa ci référence mais référence yu mel ni i bëgg yi ak ñu mel noonu. jërëjëf honorable député Serigne Cheikh xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo rek ñu jeexal wax. waaw tàggatoo bu dul tàggatoo rek. mooy di sant bu baax a baax nag waa IYAT TV. ndax bi ngeen ñuy accompagner. local 2022. booba pour ñu def activité média local bii génne woon ko problème la. waaw xam nga parce que moom léegi jeeg bu jar la ku nekk bëgg na leen invité. mais bëggoon nañ fu ñu waxee ñu tëjal ñu porte yëpp yéen ngeen jox ñu occasion ñu mën a communiquer. waaw loolu nag dañ ci sant yàlla bu baax a baax di leen ci sant surtout yéen waa IYAT TV. di ñaan sa kuréel gii mu IYAT TV. egg fu raw fu média Sénégal yëpp egg yàlla mën na ko yàlla ndax yàlla tëlewul dara. yàlla rek fi nekk. te ko gis matériel yi fi indi. dina xam ne yaa ngi góorgóorlu bu baax a baax. te man lii laa bëgg nit ki lu mu nekkee da koy gëm. ndax ñun bu ñu naan génn yor suñu benn oto di def monté cellule ku ñu romb rek ñu naan reetaan. waaw bi may taxaw fii ne diir bu gàtt mag ñi fi nekk di politique ñëpp dinañ jël retraite ñoom dañu daan reetaan. te loolu yàlla suturaal nañ ci yàlla may nañ ci ndam. lii tax nag ndam loolu mën a continuer ay acte lay nekk mais dootu nekk ay wax. bis bu yàlla sàkk nit wax ñu ne ma sëñ Cheikh te nga génn tontu ko man am na loo xam ne ay wax du ko tontu. ay acte moo koy tontu. ay jëf waaw. waaw ñun nag ci voie boo lañ bëgg a nekk. mooy amal nit ñi njariñ. li waa Touba yaakaar ci ñun ba tax bu ñu wootee ñu wuy suñu. waaw ndax tey manifestation bu Pastef mas a woote ci Sénégal. liy jóge Touba ci ay biis du jóge fenn. déedéet. waaw tey parti bi bu ñuy def mobilisation ci levée de fonds. bu passé diaspora bi coordination par coordination Touba ci man. loolu ku nekkoon Touba coordination bi ñi fi nekk liggéeyu. am na lenn la tax di wax. xëy na ki ne ci bopp coordination moom neexu la am nga ci droit diw neex na ma diw neexu moom ku ne am nga ci droit. mais nag bul taxal gor yi ne ci coordination. am problème ak Cheikh Thioro ba tax nga li Pastef Touba def lépp nga màbb ko. loolu moom naafeq la te naafeq baaxul. waaw di sant nag waa bureau Pastef Touba bi ay jàmbaar lañ ay gor lañ ndax lu ne dégg nañ ko. ndax bu dee xam-xam ñu ma ko ëpp ñoo fa nekk fuuf. bu dee ngëm-ngëm ñu ma ëpp ngëm-ngëm ñoo fa nekk fuuf. te teewul jiital nañ ma te mosuñ maa pakastal. te heure bu ma wootee ñu wuy si ma. fu ci nekk ci ñoom buy communiquer day communiquer ba fàtte jëmmam te jéem a mettre en valeur Cheikh Thioro rek a tax muy wax. kon loolu nag man mi ñu koy defal buñ jàpp ne mukk tuuti na ci man. te billaahi laa ilaaha su ma desee ci politique ba heure bi ñoom ñoo tax. mais li may faral di wax man politique plafonné naa ci fii ma ci egg mënu ma ko weesooti. waaw bu ma ci nekkee ba heure bii nii maanaam biñ gañee réew bu ma bàyyiwul politique. ñoom ñoo tax ndax su ma ko defee day niroon dama leen trahir. dama am li ma bëgg bàyyi leen. mais su ma ci nekkee di góorgóorlu. accepté nit ñi di ma ci saaga ba léegi wala nit ñi di ma jox lu ñaaw ba léegi. ñoom rek ñoo tax mais keneen bàyyiwuma ci. waaw ak population bi nga xamante ni bi ñuy campagne. gis naa effort yi ñu doon fournir di ko ci def. waaw mais lu ci bëree bëri mën naa la politique jër jotuma ko. ndax mënumaa ne ci opposition bi ñuy saaga sama ndey di saaga sama baay. ne ci pouvoir bi ñu continuer saaga yooyu. kon su ma ko accepté rek am na lu ma ko jaral. li ma ko jaral mooy xale yi nga xamante ni gis naa leen ak li sama jëmm ju tuuti ji lim leen jaral. di ñaan yàlla nag son excellence président Bassirou Diomaye Faye. ak premier Ousmane Sonko xam naa man leen dëkk bi jaral. xam naa bu baax a baax yéene yi am ci Touba xam naa ko te su ma ci doon dutewu heure yi dégg ngeen ma ak ñoom. ndax lu ma bëgg Ousmane Sonko lu ma bëgg Diomaye Touba ma leen gënal fuuf. te benn nit boo xamante ni fees nga sama bët. ba ma jënd la Touba amul ci àdduna. macha allah di gërëm nag encore une fois sama patron président El Malick Ndiaye. waaw ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am na ko ci assemblée nationale. ndax ñun mat nañ seere. ndax rupture am na assemblée rupture amu fa. 90% ci ñi gën di attaqué El Malick billahi dallu El Malick leen gën. El Malick leen gën a jub. gën leen a ragal yàlla gën leen a baax gën leen a dëggu. waaw. ndax tey jii li wër-wër mooy El Malick man xam naa ko. xam naa ay fereeram benn nit bu ci nekk Sénégal wala ku ci préféré am nationalité Sénégal ku dul moom ci famille amul. ñu jënd ci ñëpp ay nationalité américaine la ñu
te amoon na occasion bi am nationalité américain. mais bëgg réew moo ko jaral mu sacrifice am nationalité Sénégal am ko menn moom rek des Sénégal. waaw te menn moom mooy rare personne boo xam ne ci Pastef mën naa yendoog Ousmane Sonko wax ko dëgg yendoog Diomaye wax ko dëgg kenn feesul bëtam ci parti xam man nag Fallou. lu neen la ma nit mën a wax ne ba mu si topp ci ginnaaw nit ci parti bi. kenn ëpp ma ci légitimité ci ñoom. kon ku may waxal rek commencé sayidna illaa bi maalim na. waaw mais parti Pastef ba Pastef daj ko ci gën a ilmaani amu ci. macha allah. waaw lii maa ko wax tam mën naa ci seer ndax jege naa ko. jegewu ma ko woon bu njëkk mais léegi ñoo nekkoon assemblée. te moom xam na ne du lu mooy jox moo tax ndax mënumaa jox lu mu amul. te yaakaaruma ci moom salaamaaleykum tamit. mais li ma xam laay seere. macha allah. bëri na ñu koy attaqué wala ñu koy jéem a def yu suufee ci suuf aw dal la ma leen gën laa aw dal la ma leen gën. te xam naa li muy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Assemblée nationale bu mu fa ñëwee ba léegi njub ga mu fa installé. dëgg ga mu fa installé kenn indi wu fa. ñun ñi heure bu weer deewaat. indemnité de logement yi ñu daan jox par piétage lañ ñu ko daan jox. ku ci nekk léegi daf la koy wiiral ci salaire mu am traçabilité bu mat sëkk. marché yi nga seen mu lancé ko fa muy marché oto yëpp ku ci nekk ARMP la ñëw ñu ne marché bi jox ko kenn. ki nga ko jox sa mën naan la xamu ko. appel d'offre ba ARCOP bind ko lettre félicité ko. mu defaat pointage biir assemblée. ku nekk ci administration booy ñëw da ngay def pointage ñoo xam heure ban nga wàcc. député opposant député pouvoir c'est la première fois ma gis ñu jëm assemblée nationale wàccuwaay. loolu mooy ay rupture yu mu fa installé. beneen bi xam nga ñun doon na yomb loolu ñu taxaw ne assemblée nationale kenn warul leen jënd oto man su ma ko waxoon. nit ñi ay yat la ñu war a jël duma xamal tax ñu war maa duma. pourtant man assemblée jox nañu ma oto depuis 2022. oto bii ma yor ñu naan sañ jeex daa jënd oto 60 000 oto 70 millions assemblée ma ko jox. 4x4 bii may dawal assemblée ma ko jox. ndax man te 2022 Macky Sall la fi nekk. dama nekk ndax man membre bureau assemblée la. man vice président groupe parlementaire laa doon 2022. biñ nekkaatee député 14e législature bi ñu defaat ma 3e vice président. képp ku nekk bureau assemblée bi da ngay am oto. léegi ñun est-ce que dinañ am oto man ma yem ak Ahmadou Lo même titre ndax député la muy député askan fal. léegi Ousmane Sonko ci mbaaxam mu jël ma dugal ma ci bureau assemblée man ma am oto ne Ahmadou Lo dem oto. jaaduwul. comme moom ni nga ko waxee bi muy wax ci affaire oto yi. ne ndax dinaa jógee sama kër. ay motaar wër ma am ñaari oto ba ñetti oto. jamono yooyu ab député comme man. mi ngi taxaw ci buntu assemblée nationale bi di xaar taxi. même Macky Sall bi mu ñuy xañ oto yi ci leen rek la ko tegoon. mooy député yi Ousmane Sonko am na 22 députés. te mi ngi def nemmeeku tuuram. te nemmeeku tuur bu xam ñun chaque semaine ñaata la Ousmane Sonko daal génn ci xaalis pour luy oto. ndax Ousmane Sonko li coow li bëri ñaari oto dong la yoroon yu moom. yi des yëpp da ko daan luye dafay xaalis bëri. jamono yooyu bu ñu joxoon député Pastef oto bu nemmeeku tur jotee kay ñu jël oto yi jox ko parti bi ñu ne def suñu nemmeeku tur. loolu moo taxoon mu xañoon ñu oto teggoon ci njub teggoon ci dëgg. ci bañ Pastef politique taxoon jox oto. ndax ñun dañuy ñëw continuer injustice boobu bu ñëwee kay bu dee dañoo wax ne jubal jubbanti dañuy réparer loolu. ñii wax nag ci prix bi d'accord naa ñu discuter ci prix bi man d'accord naa ci. Bambu laa wër tam assemblée nationale. kii gis na ne kat nañ jënd oto 30 millions. kii gis na nañ jënd oto 15 millions. comme neex sax na nga ne nañ jënd oto 10 millions. mais loolu nag assemblée nationale ñooy apprécier ak président assemblée ak bureau assemblée bi. ba xam nan lañ ko war a def ndax dañoo war a jënd oto yu confort teg ko ci disposition député yi ba pare assemblée nationale moom oto bi. bu ñu ñëwee ba mandat bi jeex. ñu ne député bi léegi oto bi kat yor nga ko 5 ans joxe nangam ñu bàyyi la ko. man de bu ñu ma doon tànnal ñaari options yi dama naan weer wu dee nañ ma jox 900000 ndax 900000 bu ñu ma ko joxoon weer wu dee. banque bu ci nekk bu ma nee lebal ma 50 millions doo taxaw doo xaar. te bu ma jëndee oto bi maa ko moom sax mais oto bi ci oto bii ñu ma jox nii. carte grise bi te du Cheikh Thioro newu ci de. tur assemblée nationale moo ci nekk. dafa am heure sax yoo xam ne da ko war a daw. heure yoo xam ne bu ko dawee gendarme fu mu gisee dafa ko war a arrêté. dafa am heure yoo xam ne. wuru ko daw limité bu génnee assemblée nationale fu le gendarme ma jàppee war na ko arrêté bu ci borom nekkul. kon ñuy wax 90% ci li ñuy wax am na ci ñoo xam ne moom leen tax a jóg mooy jubal jubbanti. oto yooyu kay yor sa oto bopp ko gën. waaw mais communication say 900000. mais quand même communication bu ci bëri moo bu jox am na ci ñoo xam ne moom jëmmi El Mali rek moo leen déranger moom. ñu ci bëri ñuy wax moom xam naa ne man te mën naa ko waat yàlla jëmmi El Mali rek moo leen déranger ñu asar wu ci kaw di ko xoox ci ñaaw. mais li ñuy wax xam nañ ne demewul noonu. jërëjëf honorable député Serigne Cheikh Thioro ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen sant yéen ñi ñu doon seetaan tamit di leen gërëm di sant ñëpp tamit di joxe dig daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.